sart diine yi fi yàlla subhanahu wa taala teg newuñu fi ngir sonal ñu wala di ñu tere nalaw. Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. ci ndorteel saaru Taaha yàlla ngi leeral benn laaj ñu jullit yu bari di xalaat lu tax sart yi bari, lu tax yàlla di tere lii, lu waral lii dox, lu tax mënuma def lii wala lu tax ma war ko def. yàlla nee na Taaha xamaluñ la alxuraan bii, xibaar bii yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nga doon li tashqa, ngir nga réere bànneex gi, mbaax mi, ngir nga doon nit kuy ñàkk, ngir nga wax ay mbir yu naqari. alxuraan wàccul ngir nit di am njaaxare, du am xéewal, ngir nit di am tiis. déedéet, sart yi dañ fi nekk ngir bànneex gi saawaan yàgg. yéen samay mbokk, bi ñuy dem daara faranse bi leer na ma ni ñu ci bari ñu ngi daara ji ba tey, macha allah. ñun ba ñuy dem daara lan moo taxoon ñu fa doon dem? déglu leen bu baax. tàmbali ngeen daara su ndaw si ci ni ñu koy woowee ca dénkaane gone yi ngir ngeen tàmbali jàng ak bind. bi loolu weesoo ngeen dem ca daara yu ndaw yi daan sonn saa su jumtukaay daan am, saa su xayma amee. ngeen doon bég lool bu seeni waajur daan wax ak yéen. dan nañ leen wax ni mbir mi du jiitu, waaye di wane saa su ne di nga mën. ngeen di romb di dem benn at, ñaari at, ñetti at, juróom ñaari at ci kanam nga am sa këyitu firnde daara yu kawe yi, du dëgg? wala daara diggu doom si ñu bari. bu loolu weesoo jafe-jafe yi di gën a tar, waaye yéen a ngi xool ci kanam ak cawarte. seeni waajur di leen dooleel, ngeen bég lool ndax ngeen amaat këyitu firnde su ndaw bu dul yàgg. lii firnde ni jogante ay yu bees la, wala weer wala at wàcca topp nga liggéeyaat bu baax. téere yi di gën a diis. nangu ngeen li may wax? ngir lan? soo leen amee këyitu firnde daara diggu doomi dem ci daara yu kawe yi, ñu abal leen koppar ci anam gu lew gu xalaal, yaakaar naa ngeen mën a dem ci daara yu kawe yi. ngeen di jàng di ñaax, te monte de kenn fayagu leen 15. SubhanAllah. 20 at ak juróom ngeen di jàng, ci ngeen di doog am payoor, di tàmbali fay bor ñi nga abboon ngir mën a jàng. waaye yaa ngi kontaan nekk ci jàmm. lu tax? ndax bëgg nga dundaat yeneen 20 at ak juróom. kon 20 at ak juróom ngay ñaax ngir am loo dimbali ko. yenn 20 at ak juróom lu bokkul ak 10 at ngir fay liñ la abaloon. SubhanAllah. te pare ngeen ngir dund juróom benn 10 at. léegi pare ngeen ngir def lan? soo moytuwul sax léegi maam nga, xëy na. yàlla nañu yàlla yombal, amiin. waaye yeneen at ci kanam war nga dellu ci yàlla, te ba tey gisoo leen loolu. su la àddina di dig, soo jàngee 20 at ak juróom dinaa la fay $100,000 at bu nekk ci 20 at ak juróom yi topp. ngeen gëm àddina. waaye su leen yàlla digee ni soo leen matalee li ma leen sant ci diiru juróom 10 at dinaa leen jox dund gu dul jeex ak lépp loo leen bëgg, ak bànneex gu mat te matale, ba dooleen mësa rëcu. waaye bëgguñu gëm yàlla, te moone de bëgg nañ dund ci bànneex. SubhanAllah.